yow Dogo di nga lekk sama yàpp naan sama meew ne dangay nelaw xalaatuma ko. laabaan yi nga topp di taasu bay bëgg a dee xale yi kenn amatu ci ndaw ya dem nañu daaw dañuy tëgg nii rek gisoo bu ñuy tëgg dañuy mel ni dañoo rocc ñaari peeg mu bee xeex nan mbax tey la tey guddi bi dara du yomb dara du sedd su aadu rek ak Dogo dina mel ni poste courant ba ca caaro jógal. vagana vagana Diallo non du noonu de Diallo lii du la faj de lii ay problème rek la lay indil mais taxawaalu jot na wëndeelu jot na def lu la saf jot na mais xool imbécile bi kii nu wërsëg wi yaatoo kii dox ba perte càggatu ba yàqu ñu ñëw indil ko 10 millions iPhone 17 parilu or kayitu kër mais xanaa ñun ñoo dee. mën naa comprendre nga dem yóbbu sa waru nga dem ñaari jabar ñu may la jabar mais sëy si même jour loolu teelu sa xel bu doon tama ñu tëggee la ñaari boor te jigéen dama bëgg muy féroce di rakkaaju nekk lion bu ñu nee la sabar ga neex na nga ne tëj baa ëpp nit. gis nga Clédor mais ngeen ko may xëyul gontul gorul yettul xëy di wàññi poto lampe yi ak rëdd miiru jàmbur yi na koy fayoo ko juuti la fi nekkee. 5 millions jaba ji la ni tungaañ lekk toog di ko xool teg ci nag jaba ji dafa am ko war a teggi natt la 10 bi li mu war a teggi natt may ko dara. loola mar mayu matt du la ko may du yaa dugg sama gaal tu vas voir quel bois je me chauffe. sa caga bi laa doon waxal sa caga bi woote heure bii moom laa doon waxal. buumal sa doom yi ngeen ànd dem ca biti. am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur te yàlla balaa gën a jàpp noo jaam yëpp bàyyi muy doog a téye.